taalibe cheikh na xam ne code bi Cheikh El Hadji Malick bind ci tarixa cheikh daf ne taalibe cheikh li ko njëkk a war ci morom mi lan moo ko njëkk a war ci morom mi mooy bëggante. amal la si xuqa alal muridi droit bi war ci diggante taalibe ak morom ma Seydi Hadji Malick ne aazana allahu min al maridi yàlla na ma yàlla musal ci waa ji nga xam ne dafa féttéerlu li ñuy wax ci tarixa bi yoonam nekku ci. ñu ne ko waaw li war ci taalibe ak morom ma lan la mu ne fa huwal mahabbatu bëggante. taalibe cheikh du yéena morom ma safaan wala yastaasiru duunahumu shay'an fasal mu asiru loo joteeg nit ki war ñu xool gis ne alaaji mbaay mi ak Pédar mi daf mbir dox na seen diggante war am effet. ñu ne ko ak lan Cheikh Hadji Mbaye nee na taalibe cheikh mbooloo mi ku manqué nañ laaj lu tax mu manqué bul wax waxuma ba muy dem bul wax tàgguwuma bul wax boolewuma ci mbiram. yaa ngi koy gis ci daayira bi yaa ngi koy gis ci wasifa yi gisoo ko Cheikh Hadji Malick nee na daf leen yitte ba xam waa ji ci lu mu ne. yasalu an man gaaba Cheikh Hadji Malick loolu am yasalu an man gaaba nañuy seet ki faddu lu tax mu faddu. benn ñaar ñetteel ba Cheikh Hadji Malick nee na wa saqimu yauduhu Cheikh Hadji Malick nee na ku feebar ci mbooloo mi nañ ko seeti. waa ji yaa ngi koy gis ci wasifa yi yaa ngi koy gis ci daayira bi gisatoo ko dafa feebar Cheikh Hadji Malick nee na nañ ko seeti xam lu ko dal. wa saqimu yauduhu kasarawal ali mu teg ci lan Cheikh Hadji Malick nee na taalibe cheikh foo dajeeg sa nawle ñett yi njëkk ko koo def njëkk koo nuyu njëkk la wax ak moom njëkk a ubbi sa kanam. taalibe cheikh du fasal morom ma kanamam waaw mën soo nee nga njëkk koo jox junni waaye lii de moom am na solo lool waay. Cheikh Hadji Malick nee na taalibe cheikh du fasal morom ma kanamam diw de tase naa ak moom ca mbooloo ma waaye dama ko fasal sama kanam taalibe cheikh du ko def. boo déggee ma ngi naan yàlla ma yàlla rey ci tarixa bi condition yooyu ñoo tax parce que condition yooyu moo tax nga nekk ci biir nekkoo ci tarixa bi condition moo la ciy teg dégg nga sëñ Babacar Si juróom-ñaari yoon ñaan na ko dee ci tarixa bi juróom-ñaari yoon ponkal mu tal na sëñ Babacar Si lu tax parce que condition yi moo la ciy bàyyi. yow mënoo nekk taalibe cheikh te ku ñuy fexeel ku ne ci sa nawle yi yaay jiite plan ba ku ñuy yàq ku ne yaa koy jiitu ku ñuy wax safaan ku ne yaa koy jiite. te El Hadji Malick nee na fexeel ba sa mbokki taalibe yooyu ku leen noonu bu mu jaar ci yow ku leen noonu noonoo ko waaw loolu ku leen noonoo ko. yuaadi aduwahum mulaasimal mu'taadi du dëgg waaye taalibe cheikh boo xam ne kuy yàq gaañi wala mu bëgg a gaañ ci yow lay jaar pour mën a jot gaañi yàq leen na ngeen ko bàyyi xel. condition yooyu mooy tax nga nekk ci ndax yaa ngi ci biir wala nekkoo ci. beneen bi mooy Cheikh Hadji Malick ne radiyallahu taala anhu wala yakun muzdahimal ixwaani fii kulli amrin dunyawiyin waali taalibe Cheikh El Hadji Malick nee na bul dégg mukk sa moroom mbokkum taalibe am lu muy dox ci commune bi wala maire bi wala lu mën a doon sa yitte nekk ci puus ko mu dandu fële yow nga jaar ci suuf rek la problème jël ko. lépp lu sa mbokkum taalibe di dox nga xam ne El Hadji Malick nee na amal yéene bàyyee ko wala yakun musdahimal ixwaani fii kul adduna bi lu ci nit di dox El Hadji Malick Cheikh Hadji Malick nee na bul jaar ci suuf yàqal ko. beneen bi mooy ban mooy wa an yaral fadlu alayhi lahumu Cheikh Hadji Malick nee na taalibe cheikh bi soo toogee fii ñu indi fauteuil jàppal na fauteuil bi ñëpp la ci ëpp mérite. bu amoon lal boo xam ne dafa lalli ko tey éponge la lal bi éponge mat laa la fauteuil baa ngi nii yow nga ñëw man ma jël lal bi nga xam ne dafa lalli ko teg la ci daal di xëcc fauteuil bi toog Cheikh Hadji Malick nee na déedéet jox ma fauteuil bi man may xam nag ne cër bi yow la ma jël ko jox la ko waaye yow njëkkee lool. wala Cheikh Hadji Malick nee na wa an yaral fadlu alayhi lahumu na gis ne sama mbokkum taalibe mii ngëneel lii ak cër bii ci moom la ëpp mérite xam nga bu mu ci teg wa talabu rida kazaka yalsamu Cheikh Hadji Malick nee na fexeel ba sa mbokkum taalibe mii ngay def lu mu lay gërëme looloo waral ngay bokk ak magum taalibe cheikh ku mel ne sunu baay Alaaji Abdou Aziz Dabakh ngay lekk moom ba mu yàgg mu dank ab tibb jox la wa talabu rida boo xamul dara da ngay foog ne dara daa ne ci yow waaye ma ngay jëfandikoo wa talabu rida ba amoon leneen lu mu la jox la ko waaye ma ngay bëgg nga bég yëpp ay joxoñu cheikh la kazaka yalzamu yombul de
ya fi yombul de mu teg ci lan wa yataawanu ma al ashaabi ala siyaaqi rabbina al wahaabi lépp loo xam ne sa mbokkum taalibe cheikh yëkkati na ko muy loo xam ne bëggug yàllaa nga ca yàlla bëgg na ko nee na bul wujjeeg moom jàppale ko ca waaye li xew léegi da ngay yëkkati dara kenn yëkkati fii opposé la kenn yëkkati fee opposé la kenn wujjeeg yow Alaaji Maalik nee na bu leen def noonu lii daal bu ci bëgg ak yàlla nekkee bu waa ji yëkkatee jàppale leen ko ci wa yataawanu ma al ashaabi looy déggee ci ma al ashaabi gis nga waxam yëpp danaan ashaab ay àndandoo ngeen ay compagnie nitu yàlla du am surga xam nga lu muy am àndandoo yonentu yàlla Muusa du yonentu la ak xadir di dox ci xaqiqa kii nekk nitu sharia am na loo xam ne booy gis internet bi am na loo xam ne déedéet am na loo xam ne jëmm ju mu ne mën naa topp mooy arrahma al indi ak al ilmu laduni moom la Muusa gis ci xadir te Muusa yonentu la ne ko dama bëgg a ànd ak yow fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahma min indina kooku am na arhamal indi xam nga arhamal indi bu la ko yàlla joxee même boo amul xam-xam boo defee demande yàlla sottal parce que yàlla déggoon ak yow képp ku ko yàlla def fekk yaa ngi ci say biiri bokk say bokk danañu yëngu danañ baj-baji yàlla bi ko defalee Seydina Muhammad ay mbokkam dañoo mer ndax dañ ne waaw mais kii lii mérité wu ko yàlla mënoon naa xool góor goo xam ne notable la fii ci Faas ci Taïf ak Makka jox ko mbir mi waaye mu jël Seydina Muhammad mi xeeb ko jox ko wa qaalu lawlaa nuzila haza alquran ala rajulin min alqaryatayn azim yàlla na waaw man ndax ñoom ñooy séddale sama yërmande ahum yaqsimuuna rahmata rabbika ñoom seen magasin yi donc mënuñoo séddale dund bi ndax buñ ko mënoon ku ne da nga am la sa morom am kenn du ëppale sa morom waaye da ngay gis koo xam ne ma nga am ton kii am saako ceeb yàlla na nahnu qassamnaa baynahum maïsatahum fi lxayaati dunia wa rafaanaa baadahum fawqa baadin darajatin te wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmauna ndegam seen magasin yi ceeb beeg dugub ji lañ mënta séddale mooyam waaye sama yërmaana maay xam jëmm ju ma koy roof waaw xam nga ñaar rakkee gannaaw timis yool bi dafa rëy waaye taalibe cheikh boo xam ne daf la faat yaa ngi occupé ba mun loo ko def defal juróom fukki salaatul faatihi remplacé ko Cheikh Hadji Malick nee na boo ko defee rek mu remplacé ko salaatul faatihi am na ko barki démb ci tam xarit gi donc ku ma laaj ku ma woo ca Paris ne ma dama bëggoon affaire tam xarit gi man dafa gis nga man awma lu dul salaatul faatihi awma lu ñàng lu ma lay jox wala lu bees man salaatul faatihi rek laa am te Cheikh Hadji Malick moo ko wax El Hadji Malick lu mu wax dëgg la Cheikh Hadji Malick nee na bëri leen lu ngeen di jàng bàjjo bi xam nga lan mooy bàjjo bi salaatul faatihi mooy ki dara melul ni moom ala kathiro zikral faridati turhamu Alaaji Cheikh Hadji Malick nee na bëri leen lu ngeen di jàng bàjjo bi yàlla yërëm leen bëri leen lu ngeen di jàng salaatul faatihi yàlla yërëm leen Cheikh Hadji Malick nee na fatak siiruha fiiha mafazun wa maxnamu bëri looy jàng salaatul faatihi da nga ci am texeeg àdduna texeeg àllaaxira ak koomum àdduna Cheikh Hadji Malick nee na bi taksiiriha xawzul matalibi kulliha bëri looy jàng salaatul faatihi dana tax li ngay wut yëpp nga am ko min diini wa dunya te amul cholestérol amul cholestérol waaw amul cholestérol loo ci jàng lu lële man lii mën na ko xam nga Cheikh Hadji Malick daf ne soo demoon ci téeméeri junniy nation bambara joola séeréer tukulóor ba muy téeméeri junni 100 000 Cheikh Hadji Malick nee na xeet wu ci nekk 100 000 yooyu xeet wu ci nekk nga jël ci téeméeri junniy góor 100 000 hommes góor gu ci nekk nga teg ko ci rux jox ko téeméeri junniy dog latiifu sattaaru xafaaru ba muy 100 000 ñu di ko liggéey ba muy 100 000 ans téeméeri junniy at Cheikh Hadji Malick nee na du yem ak benn salaatul faati boo gëmee Alaaji Malick xanaa loolu doy na daf ne law tazkuran mi'ata alfi aamin fii kulli yawmin jaamin al ayaami mi'ata alfi zikri kulla yawmin nga koy def mi'ata alfi sanatin yaa xawmi fala tusaawi marratal farida du yem ak benn bàjjo bi ñu ne ko kuy bàjjo bi mu ne ani salaatal fatihi l majida xanaa salaatul fatihi mu baax mi mais ñun yàlla ñu nettoo lu ñàng rek lañ bëgg bu ñàngul rek baaxul fi nekk nii bu Mansoor amoon fii benn sëriñ léegi ki fi ñëw lu mu aay danaan yii sëriñu Mansoor ba déggul sax wolof kooku ñàkk dégg wolof gi lu mu ci doon waaw parce que lu ñàng ñoo bëgg lu ñàng yii sëriñu Mansoor bi déggul sax wolof kooku waaw yooyu moo ñu sonal
ñu bàyyi ko xel yàlla nañu yàlla rey ci tarixa bi sëñ Babacar Si daal nee na ko yàlla sóob ci teraanga na fekk booy génn àdduna lañ la jàngloo woon yaa ngi koy jàng taalibe Tijaan nañ ko dégg de ut ay dog da ngay gis gaa yoo xam ne ndeysaan dañuy jopp ci dog yi ba dog waaw wallaay tànk yu métti yeeg bët yu gisatul yéeg yëpp li Cheikh indi joxewu ko ah boo yaroo ca pël ga fanaan fa yandu fa ñu kar la fekk ngay wàccu tiir am na foo jaar waaw Ahmed jërëjëf kon nag sëñ Babacar Si nee na ku yàlla sóob ci teraanga na fekk booy génn àdduna la tarixa bi santoon moom nga doon jàng man kaana yaslukuhu mawlaahu fi karamin amaatahu llahu fi istiqraai mazuni yaa ngi doon def effort di jàng lañ la santoon sëñ Babacar Si moo ko wax ko yàlla leen yàlla fay